lépp loo nit di aajewoo ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko. yërmaane yi nga xam ne maam moom la suñu borom am ci xeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax mu jox leen guddi goo xam ne moo gën ci mboolem guddi yi ndax dañuy wax ne laylatul qadri ni ko suñu borom waxee subhanahu wa taala guddi la goo xam ne ci la suñu borom wàccee li mu gën a fonk muy alquran bàyyi ko ca baytul izzat maam bàyyi ko ca sidratul muntaha ñëw ci baytul izzat foofu nag dañ ko wàccee foofu nag lépp lu ñu wàccee foofu di ko wàccee ndaw kan ndànk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu aaye jotee bu àtte jotee mu wàccee àtte bu xew-xew jotee mu wàccee lu aju ci wàllum xew-xew booba ila axiri te it moo tax suñu moom wax ne inna anzalnahu fi laylatin mubaraka moom alquran ñu ngi ko wàcce ci guddi goo xam ne guddi gu barkeel la guddi gu màgg la guddi gu tedd la muy guddi laylatul qadr te guddi laylatul qadr googu nag comme ni ñu la waxee mooy guddi gi suñu borom di dogal mboolem li war a xew ci at mi moo tax suñu borom ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim kullu amrin la suñu borom kullu lépp ci biir lépp mbir mu mën a doon ci guddi gi la ko suñu borom la ko suñu borom subhanahu wa taala di partagé teqale ko ñu war a am kenn ku ci nekk daal mu dogal la nga war a am ci at mi. laylatul qadr nag dafa bëri ay ngëneelam foo ko takk weesu na ko kon ëpp na ci ab jullit la guddi gi laylatul qadr ñëw muy fanaanee nelaw loolu ëpp na ci jullit kon kenn ku ci nekk da ngay bëri looy jaamu yàlla ci guddi gi laylatul qadr di zikkar di jéggulu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye rawatina julli ndax Aïcha radiyallahu anha laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man kat bu ma demee ba daje guddi gi laylatul qadr ana lan nga may digal ma wax ko ci mu ne ko boo tombee guddi gi laylatul qadr kat bu ca weesu allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni am na ñu ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni na ngay yow yàlla kat ku mën a jéggale nga ku tedd nga kon te bëggu jéggale kon maa ngi ñaan yàlla nga ma jéggal kon loolu day tegtal ne bu ñëwee loo man ci istixfaar jéggalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir suñu moom jéggal la bul ci tàyyi loo man ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi dégg nga de bul ci tàyyi nanga ko def. laylatul qadr nag dañuy wax ne suñ borom subhanahu wa taala daf koo jox xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñaar yooyu ba ci njëkk mooy daf ñoo jox laylatul qadr ngir mu nekk loo xam ne day yéwénal suñuy yàqu-yàqu tooñ njuumte yi nga xam ne moom la ñuy def di tooñ suñu borom subhanahu wa taala ci at mi laylatul qadr day ñëw di ñu ko réparer boo dundalee laylatul qadr suñu borom jéggal faral la mboolem li nga defoon ci bàkkaar ci at mi dégg nga loolu bokk na ci nga ne li nga xam ne maam moo tax suñu borom subhanahu wa taala jox laylatul qadr xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaareel ba mooy daf ko jox yooyu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu nekk essentiel ci misaal tey yi mooy li nga xam ne maam daf lay jële fii yéegal la yéeg bu gaaw loo xam ne tey yi da nga ko waroon yéeg diggante bu sore mu yëkkati la ko ci lu matul une minute wala ci une minute dégg nga ko loolu mooy essentiel ci misaal tey jii boo demee jumaay Tuubaa suñu Muntaxaa buy wàcc foofu ñu loolu muy yëg loolu mooy essentiel nga xam ne da ko waroon dox ci ay minutes yu bëri bëri wala ci ay minutes mu wàcce ko ci lu matul une minute dégg nga ko loolu mooy essentiel kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom dafa jox xeetam wi maanaam laylatul qadr ngir ñaar yooyu mooy ngir mu yéwénal leen seeni yàqu-yàqu dégg nga de ci seeni jëf waaye it ngir mu nekk ab essentiel boo xam ne daf leen di yëkkati buñ ko dundalee mu yëkkati leen ñu ëpp aw yiw xeet ya leen jiitu woon ndax dañuy wax ne
mboolem xeet yi dañuy wax ne mboolem bàkkaar yi nga xam ne moom la xeet yi defoon ba suñ moom alag leen bàkkaar bu ci nekk xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam def nañ ko te taxul suñ moom alag leen dégg nga wax te moom ñoom la suñ moom wax ne kuntum xayra ummati yéen kat yéen a gën ci mboolem xeet yi te mën naa am sax ñoo dàq tooñ waaye yonent bi ki ñu am la kenn amul muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax suñ moom defal ni ñu deful kenn dégg nga ndax xeet yi njëkk yi ñoo gënoon a gudd fan fuuf xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo gàtt fan ki ci gën a maam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sama xeet yi ñi ëpp ci ñoom seenu dund mi ngi yem ci diggante juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett fukk nga xam ne daal ku ci dund 90 ans moom yow moom kooku moom jàmbaar nga waaye daal li ëpp ci xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ñuy faatoo mooy juróom-ñaar fukk jàpp juróom-ñett fukk wala boog jàpp juróom-ñeent fukk moo tax diggante bu gàtt boobu nag léegi mënoo cee def tiyaaba yu bëree noonu moo tax suñ borom subhaanahu wa taala jox yonent bi laylatul qadri mu nekk loo xam ne buñ ko dundalee rek daan am tiyaaba ju ëpp la borom dund yu bëri ya daan dund ndax ñañu jiitu woon dañoo mënoon gudd fan lool nga xam ne daan dund ay junniy at lañ daan dund ñun nag nga xam ne suñu dund dafa gàtt nga xam ne ku ci dund téeméeri at jàmbaar nga te téeméeri at kat kenn mënu cee def li nga bëgg a def ci jaamu yàlla lépp bismillah dégg nga de moo tax dégg nga de suñ boroom jox ñu laylatul qadri mu nekk loo xam ne buñ ko dundalee rek suñ boroom dañu fulal tiyaaba ja ba mu ëpp tiyaabay dund la gaay yooyee defoon ci seen dund gu gudd googu ñu dundal genn guddi gi am ci lu ëpp loolu nag mooy genn laylatul qadri kon yow boo ko fekkee benn yoon dundal ko fekkwaat ko baneen yoon dundalaat ko fekkwaat ko baneen yoon kooku tiyaaba ju bëree bëri na ndax suñ borom subhaanahu wa ta'ala bëgg gi mu bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne kuntum xayra ummati yéen xeetu yonent bi yéen a gën ci mboolem xeet yéen a ma gënal ci mboolem xeet te yéen a ci gën donte nag xeetu yonent bi ñoo gën a gàtt dund am na ñoo xam ne ñoo dàq tooñ nangam et cetera waaye teewul suñu bopp tànn leen ñu xeet yu gën ci xeet yi nga ëpp ci ñoom yërmande ba lépp lu ñuy def ci ay njuumteeg yu mel noonu mu leen koy jéggal kon laylatul qadri guddi gu bëri yi nga neel waxoon nañ la li nga xam ne maam moom la baat bi firi muy al qadr ak diq waaye guddi ko am daraja la laylatul qadr ak diq mooy guddi gi nga xam ne wax nañ ne malaayka yëpp dañuy wàcc mboolem malaayka mu suñu doon bind te xam ne gépp jaamu yàlla boo maam malaayka yooyu kenn ku ci nekk suñu boom daf laa bind ngir ngay def genn jaamu yàlla donc am na ñoo xam ne dañuy taxaw rek comme ni ñuy jullee taxaw rek boo kàbbaree xam na taxaw am ñoo xam ne jaamu yàlla boobu dong lañ def ci malaayka am ñoo xam ne dañuy rukkoo donc am ñoo xam ne dañuy sujjóot rek dégg nga de am ñu toog yaa ngi dégg waaye mboolem xeeti yooyu yëpp suñu borom daxañal nañu ko ci biir julli nga xam ne boo ko defee kon mel na ne am nga jaamu yàlla mboolem malaayka yi moo tax ñu naan nit mën naa jaamu yàlla ba gën malaayka kon laylatul qadr guddi gu bëri ngëneel la moo tax dañuy wax ne am na waaju baax ju ñuy wax Sam'un al-Ghazi nga xam ne ku mënoon a jaamu yàlla la mënoon a jihaad lool nga xam ne guddeem yeeg bëccëgam yépp moom daf koo jihaad mënoon a jaamu yàlla daan jihaad bëccëg yi di fanaanee naafila di def ko di woor di jaamu yàlla te it guddoonu fan lool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko nettali saxaaba yi ci ak njàmbaaram ak mën a jaamu yàllaam ak bëggam maanaam ak yu mel noonu saxaaba yi di ko ñee Sam'un moom ñee giñ ko ñee nag
dégg nga de daan na ak ñoo neexoon ñu mën a gudd fan ba mën koo roy ci jëfam ji ci la suñ borom subhaanahu wa taala jox yonent bi laylatul qadri ne jox naa leen guddi goo xam ne bu ngeen ko dundalee la nga xam ne moom la samoon moomu jihaadoon jaamu woon ko yàlla muy junniy weer mu nekk juróom-ñett fukki at ak lu teg bu ngeen dundalee genn guddi googu ngeen am tiyaaba yu ëpp yooyu te waxuñ da ngeen am tiyaaba ju ci yam képp de jugo gën la wax lay ndax daf na laylatul qadri xayrun min alfi shahrin moo gën te moo gën nag comme que moo gën rek yow bu lijjantee nu ko gënee comme que suñu borom leeralul na mu ko gënee yow bu fa nekk lijjanti naan nii la ko gënee naa la ko gënee suñu borom daal nee na ku dundal guddi laylatul qadri la nga def moo gën moo ëpp tiyaabay junniy weer ndax dañuy wax ne loolu bokk na ci yi nga xam ne maam moom la yërmaane yi nga xam ne maam moom la suñu borom defal xeet yeen bi sallallahu alayhi wasallam ndax seen dund gi dafa gàtt waaye mu defal leen ak enhanceur bu gaaw wax ne maam bu ñu jëfee lii rek mu yëkkati leen ñu am la dund gaa yu seen dund gudd borom dund yu gudd yi dañ amoon moom mu am ko ñoom ñu am ko moo tax képp koo xam ne dundal nga guddig laylatul qadr yow la nga def moo ëpp doole te yaa ba ja nga xam ne maam moom la Sam'un al-Ghaasi yi moomu amoon wax nañ ne it nguurug yonent yàlla Suleymaan ak nguurug Zulqarnayn ñoom ñaar seen ñaari nguur yi boo leen boolee junniy weer la kii ak nguuram juróomi téeméeri weer la kii ak nguuram juróomi téeméeri weer la kenn ku ci nekk ñoom ñaar seen nguur juróomi téeméeri weer la nee nañ borom Ruuxul Bayaan nee na boo defee boo dundalee guddi laylatul qadri am nga tiyaaba ju ëpp ñaari juróomi téeméer yooyu seen ñaari juróomi téeméer yooyu lañ ca def ci lu baax ak ci ay jaamu yàlla am nga lu ëpp tiyaaba ju ëpp jooju loolu day tegtale yërmaane ji suñ borom ak bëgg gi suñ borom bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ñëw rek ci laylatul qadri ay ngëneelam daal di tëj foofu ndax laylatul qadri kan mel ne guddi la goo xam ne guddi gu màgg a màgg la gu bëri ngëneel la yoo xam ne comme que suñ borom dafa dëxëñ bis bi sax ba kenn mën ta xam fan la kon ngëneel yi suñ borom dëxëñ yépp it kenn mën ko waxtaane dégg nga bokk na ci ay ngëneelam moom laylatul qadri yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne taxawee nga guddi laylatul qadri ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba suñ borom dana la jéggal say bàkkaar yi njëkk ak yu mujj man xaama laylatul qadri imaanan ni nga xam ne maam noonu la amee man saama ramadaan noonu la amee man xaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zambi képp koo xam ne taxawee na guddi laylatul qadri ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba suñ borom dana ko jéggal ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te bokk na ci ay ngëneelam moom dundal guddi laylatul qadri dégg nga de day waral ak wér waaye it day waral teqalikoo jikko yu bon yi waaye day waral ak matuk njullit ndax man ngaa nekk ab jullit te doo matuk jullit te dañuy wax ne nekk jullit kat matuk njullit moo ko gën te dundal laylatul qadri moo nekkoon aaday gaa yu baax yi nga xam ne gaa yu baax yi at mi yëpp dañuy taxawe guddi yi di woor yenn ci bis lépp la ngir bëgg a maam ngir comme que suñu moom dafa dëxañ laylatul qadri ci biir at mi ngir ñu fonk ko ba mën a dajaale guddi googu loolu day tegtale màgg gi nga xam ne maam moom la suñ borom def ci laylatul qadri tey buy laylatul qadri ñëwee bokk na ci ñu koy dundale faqra'u ma tayassara min al-Qur'an lépp lu ngeen mën ci jàng al-Qur'an def leen ko lu ngeen mën ci salaatu ala nabi def leen ko lu ngeen mën ci ay nawaafil ci julli ak ci xeetu julli yi def leen ko li ñuy bañ rek mooy ñu tënk ne jaamu yàlla gi dong lañ ciy def
wala boog lii dong lañ ciy jàng lii dong lañ ciy sikkar déedéet donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Aïcha radiyallahu anha laajee lan laajee war def mu ne ko allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni fi riwayatin wala boog allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni fi arjah dégg nga de loolu taxut ni tënk ko ne loolu dong nga ca war a wax waaye gépp jaamu yàlla goo man gépp zikkar goo man boo ko ca defee suñ borom subhanahu wa taala dana la ko nangul ci ngëneelam ak mu baaxam. waaye it bu guddi laylatul qadr ñëwee nañuy farlu ci di joxe aw ñam ndax bu boobaa danga ca daj ñaar muy da nga am tiyaabay ku leele faqir wala miskin aw ñam waaye da nga am tiyaabay ku dogal nit woor ndax dañuy wax ne wa luqmatun tashuddu batna jaa'i'in afdalu min binaa'i alfi jaami' benn tib boo xam ne da nga koo jox ku xiif da ngaa fekk ku xiif nga jox ko mu lekk moo gën nga tabax junniy jumaa ñu cay jaamu yàlla di ca taxawe di ko sellal tiyaaba dañ ci am benn tib bii nga jox kii mu lekk ci xiif ba mën a dëgërlu nga mu lekk ba mën cee dëgërlu moo gën lool ndax kii kat mën naa am bu lekkee ci tib bii nii ba dëgërlu dana taxaw fee bokk ci ñi nga xam ne maam ñooy jaamu yàlla te la tiyaaba jëm ci amaale dañ ciy am waaye it bu ñëwee ñuy farlu ci di jox faqiir ak miskin yi di leen dimbale ci li ñu yàlla joxe ku si néew kon mel na ne vocal yi xaw naa bëri te xaw naa gudd mel na lu mu gën a bëri rek mel na ne boo moytuwul gars yi dañ koy mën nañ cee xaw a yokkat yu mel noonu moo tax xam naa dañuy jéem a wàccee foofu rek lu bëree bëri ci yiñ ci waroon a indiwaat sax indiwuñ ko waaye nag jamono jee xat lool kon xam naa dañuy dolli dañ ciy dolli maanaam tuuti rek daal di wàccee foofu suñu kàddu insha allah ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne sama xeet yu ñett lañ mooy bu njëkk bi ak bi ci digg bi ak bu mujj bi daane sama xeet wépp nag moo ko tawaayam ab taw kenn xamul ba xam bu njëkk baa gën wala bi ci digg bi wala bu mujj bi ummati kalmatan laa yadri awwaluhu xayrun am wasatu am aaxiru kenn xamul ba xam bu njëkk taw yu njëkk yi ñoo gën wala yu taw yu mujj ndax taw yu njëkk yi donc bu fekkoon ñoom ñoo ñëw saxal dem taw yi ci digg bi ñëwuñ yëkkati gàncax gi mu gën a màgg taw bu mujj bi ñëw ñoral kenn ku ci nekk am na njariñ bii mooy saxal bii mooy màggal bii mooy ñoral léegi bii bu saxaloon dong dem bii ñëwut màggal ko ndax dana am njariñ bii bu saxalee bii ñëw màggal te bii ñëwut ñoral ko ndax dana am njariñ moo tax yéen saa sallam wax ne sama xeet yi dañoo mel ni ab taw waaye wax nañ nag nee nañ bi ci gën mooy bu njëkk yi ak bu mujj bi ci digg ba daf caa nopp te alquran yi bi muy tudd dafa nopp ci bi ci digg bi sullatun min al awwalin wa sullatun min al axirin am mbooloo te ñu njëkk ak am mbooloo ci ñu mujj ña ci digg ba daf caa noppi moo tax dañuy wax ne xeet si yéen sallallahu alayhi wasallam digg bi dafa yàqu waaye nag bu nee digg bi moo dafa yàqu nekkul ne ñëpp a yàqu waaye ña ca yàqu moo bëri seen yàqu-yàqu yi gën a bëree ba nga xam ne mujjantal gi nag am na ñoo xam ne ñooy ay mujaddiduun ñi ñëw di yeesal di defaraat nangam ba mu xaw a baaxaat dégg nga ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne sama xeet yi daal moo ko tawaayal taw nag dëgg-dëgg nag bii ñoroon moo gën bu mujj waaye nag bu njëkk bi bu saxalut woon ba bii ñëw ñor bii du fekk lu muy ñor bi ci digg bi nag moom day màggal dégg nga de moo tax ñoom ñaari des ñoo ko ëpp ngëneel kon loolu day tegtale ànd ak loolu lépp nag suñu borom nee na kuntum xayra ummatin bu njëkk baag ba ca digg baag bu mujj ba ñëpp ci biir kon laylatul xadre ngoog yal nañu ko suñu borom fekkeloo te may ñu dundal ko te mu nangul ñu ci suñuy jaamu yàlla te fulal ñu ko ba fa ko sopp
in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon ñu ngi tuub bu baax a baax nag ci vocal yi xaw a guddi yi te thème bi xaw a gàtt lool ndax liñ façon yéene indi ëpp na lii waaye waxtu wee ñu tànc ñu yaakaar naa ñuy joor a jëm ci julli jeeg jëm ci naafare gi mel noonu moo tax ñu gàttal foofu incha allah bu ko defee képp koo xam daal am nga loo ciy dolli rek ñu ngi la ciy xaar incha allah ñu ngi la ciy xaar ñaan suñu borom defal ñu ak dégg topp te nangal ñu suñuy jaamu yàlla may ñu yàgg a fekk Laylatul Qadr te yàgg ko dundal te mu nangul ñu ko barke Cheikhul Khadim ñu ngi jaajëfal bu baax suñu bay si ci taxawaay bu am solo bii ndax li ko lu am solo la gaa yaa ngi génn seen i xam-xam ñu ngi war a xaar suñu Mbàkke Seck di jaajëfal mboolem ñu fi jot a jaar ñëpp rek da ko commencé ca suñ mbay yang ba ci suñu Mbàkke Seck ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan suñu boobu dëgëral leen te kàttanal leen te yokk seen xam-xam ba ñi nga xam ne jëluñu woon rek bu ko defee ñu waajal déwén ñoom itam xam ne incha allah dañ leen xëcc indi leen fii ñu génne seen i xam-xam ñoom itam incha allah in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.